doo bàyyi El Tactico tamit yow yam nga El Tactico de. war nañ ko féliciter tamit. quoi comme sénégalais la. war nañ ko féliciter gagné na ñaari match moom Youssou Dabo consécutif te tey Cameroun dóor nañ ko dëgg la dina metti si moom pour mu dem barrage parce que Cameroun day jéem a dem barrage benn point la ko Cameroun rawee mais Cameroun day jéem a dem barrage tamit quoi parce que Cap-Vert da koy rawee 4 points instant day metti si moom Aliou mais je pense que nañ ko ñaanal rek Cameroun def benn erreur mu gagné dem jël deuxième place dem barrage quoi. mais Aliou Cissé lii bi gisuma mu. gis naa mu dem de dina dem de. non. saa yi Cap-Vert bi Cameroun dañoo taxaw de Cameroun ak Cap-Vert bi dañoo taxaw de. moom amul Cameroun nekk si. mais yor na Cap-Vert la wax yow Sana yor na Cap-Vert mais Cap-Vert daa taxaw de Cap-Vert bii nii saa yi. Libi nar a qualifié. waaw Libi mosul dem coupe du monde waaw. waaw te instant nii Aliou Cissé xoolal fu mu leen yóbbu na leen instant benn stade ci classement boo xam ne. xalaat Libi sa xalaatu loolu mais naari bu ñu bëree du baax de Nigéria demul déjà Cameroun day risqué. naari commencé nañoo bëri quoi naari nar a qualifié en coupe du monde. déjà Tunisie ak Égypte. Tunisie Égypte Algérie. Algérie Côte d'Ivoire a ngi noonu di nul. gis nga. waaw ñun équipe subsaharienne bi maanaam. kenn assuré gul. Côte d'Ivoire dina dem. West Africa Sénégal Ghana ñun ñetti ñun ñoo dem fii. so après fële na nga am naari mu jeex ak Cap-Vert plus.